leen ba toj na arbitre baa ngi leen laaj ndax pare na wala pare wu sifflé na coup sifflé ba dal na ñoom ñaar ku ne ko sakkaat appui fompal suuf si ay ca continuer bëre ñoom ñaar ñëpp pied gauche la ay bëre kat lañ de ndeysaan Bébé Diallo ak Diona bi combat bu neex la Bébé Diallo ak Diona bi ñu ngi noonu ñoom ñaar ay ndaanaan lañ ndeysaan Bébé Diallo ak Diona bi ñaari xale yaa ngi noonu ña ngay leew ta ana luy xew ndax buñ jàppante day jeex wala du jeex wax naa la ko ndeysaan mi ngi noonu arbitre bi àttewaat na leen kaay leen arbitre bi woowaat na leen arbitre sifflé waat na Bébé Diallo moo ñu woon ginnaaw mbokk yi Diona bi moom lañ jàkkaarlool gaay ndeysaan Dina bu ndaw moo war a tuus ginnaaw bi njaxas gi tuusee ba pare mi ngi noonu dalanteeguñ ñoom ñaar ñu ngi dégloonte arbitre atawaat na jox na leen kenn ku nekk avertissement boo dee xool nag Bébé Diallo moo sut ndeysaan dara xewagul jinne moo war a tuus noonu waaye Diona baa ngi nii ñoom ñaar moom ak Bébé Diallo Diona bi lañ jàkkaar lool Bébé Diallo ngi noonu da koo kadara rek di ko xool daa bëgg Diona bi door rek mu dajeeg moom bu Diona bi déclenché mu koy song Diona bi Bébé Diallo jàppante baaraam bàyyante Diona bi cokkaas na loolu du door dalul loolu cokkaas la ndeysaan leewtoo kët su Diona bi nee na ko doxal bul taxaw door na raak daje mu ngay wër ngemb Diona bi dindi na loxo bi la bëgg a dindi na loxo bi fi mu jàppoon fàq na ko mu bañ Bébé Diallo ngemb lay wër waaye Bébé Diallo na nga jàppe baaxul de Diona bi léegi moo ñu woon ginnaaw Diona bi ak Bébé Diallo ana luy xew palakaas tànk ba jege na de palakaas mu ne det wala palakaas ñu wéyale la oh bilaay jege woon na Diona bi daa wéeru ci loxo Bébé Diallo bi mais tànku Bébé Diallo bi jege na torop lii arrière mu dox rek nga tëgg ko plaqué dàq ko ba xam luy xew attention Bébé Diallo ak Diona bi 6e combat de la soirée bu ngeen jàppante dara xewul arbitre day àtte bu ngeen jàppante dara xewul arbitre day àtte
ku sifflé ba dalaat na diggante Guédiawaye ak Thiaroye Sora summeeku na de Diona beeg Bébé Dialy attention Diona bi Bébé Dialy Diona beeg Bébé Dialy mita yéen ñaare fi mita gul de yéen ñaare fi mita gul de saya ana combat bi passé léegi bu ñaaw ku leewu caatu yow bi waaw bu ñaaw ah gol naa la ay ku leewu caatu yow bi gisagu ma ko de gol naa ko kay ki del nga dugaat dellu si waat nañ ndax ci diggante journée bi tey benn mi-temps la amagum combat bi kese moo fi mi-temps gum Djiné bu Ndaw mooy tuus bu Kër Massar bi mooy tuus Bébé Dialy daa bëgg a dem Bébé Dialy daa bëgg a dem attention ñi ngi dégloonte de ak Diona bi à droite door na mu jël ko door na mu daw jël ko da koy jaay doole wala Bébé Dialy lu muy def jàpp na de la mu bëggoon ma waa kër Djiné bu Ndaw Bébé Dialy jàpp na ba dëgër ndeysaan jàppante ba yàgg na jaayante doole fàq mu bañ lay xew Diona beeg Bébé Dialy bëree nañ 5 minutes ba mi-temps dindi na loxo ba di door moom Bébé Dialy mu ngay door ci suuf fàq mu bañ ngem yaa ngay tas Diona Bébé Dialy tey dimanche 25 janvier 2026 door na ko tànk mu bañ ay waay arbitre andul wéyale na ko mu bañ arbitre andul arbitre toog arbitre lu xew arbitre baal ñu bëre
avertissement Diona bi ñaari yoon ñu ngi noonu rak bare nan ba mi-temps dellu si waat Diona bi nag am nga ñaari avertissement boo bëreewu sa lamb mën naa yàqu boo jëlu say initiative bëre daje rak jël na ko de Diona bi door na ko de Diona be Bebe Jali Diona bi dooraan na génn Diona be Bebe Jali Diona baa ngi xeex Bebe Jali fayu na dooral ma door daaw na song na ko ca suuf doole dafa diis Diona baa ngi bëre nag Diona bi nag mi ngi bëre caxabal mu bañ tël na ko mu bañ arbitre nag Diona baa ngi bëre waaw avertissement day am parce que Diona bi mi ngi bëre ku ne am nga deux Diona beeg Bebe Jali seen combat bi yombul Diona beeg Bebe Jali Diona bi nag initiative yi nga jëloon ba jox sa adversaire avertissement boo ko continuer dina jëlaat avertissement wala nga daan Bebe Jali nag yaa avantage woon waroo toog di xaar ba Diona bi dab la ba nga dab Diona bi ci avertissement fayu waaw dëkkub dóor fayoo ko tas dóor fayu raak dóor fayu dóoral ma dóor rek waaw foofu góor la daje nañ waaye loolu day yàggal combat bi da koy yàggal de xam naa deuxième 5 minutes bi léegi mu jeex Bebe Jali Diona bi Bebe Jali Diona bi door na ko tànk plaqué na ko daan na ko door na ko tànk plaqué ko daan ko Bebe Jali la sama mbaru caméraman bi daanu na oh Bebe Jali daanu na Bebe Jali daan na ma naan ci Diona bi fal Bebe Jali daan na ko de nee na yàlla rek a fi ne nee na yàlla rek Bebe Jali kaay oh Diona bi daanu na dafa diis coach nee na ko kaay yëkkati ko ma ngay encouragé Reug Reug Sa Thiès wala Balla Gaye Reug Reug seen ñaari play yaa ngi noonu looloy fair play Diona bi Papa Kane Diona bi Thiaroye ndigal Bebe Jali Papa Kane Coly Faye 2 moo ko jël si